sango mai da kudo da kuma toyo di jene kawaya Abba madime pakama YouTube ba kaputo jërëjëf Abdoulaye Diop salaamaaleykum auditeurs yi nga xam ni ñoom ñooy déglu RFM 94.0 salaamaaleykum sax Sénégal laay wax di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sama bopp di nuyu sama waa ji Mamadou Mouhamed Ndiaye Ndiaye maa ngi lay siyaar. maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax Ababacar. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. yaa ngi ci jàmm. waaw sant naa bu baax. yaa ngi mën piir. lu waay wax sa bopp kenn waxul kenn dara yàgg baan nag. waaye boo ngeen xam ni RFM àdduna koy déglu. waaw pour seen information rek te xam ni ku ci nekk rek mën nga am ay empêchement parce que nit warul am empêchement woo la. yow ngay kilifa. Ndiaye may la allo nga ne waaw may la lii de moo ma teree ñëw nga nangu yow seetaan. waaw sama ginnaaw man ñuy wax naka sulul noonu ci man. waaw déet waaye man waxuma. waaw mais nga taxawaay sama avocat. avocat day ñeme dëgg taxawaay avocat mooy wax dëgg ji te su ma waxee dëgg ji nga gën a yàqu moo tax ma noppi rek ma àndu ci. maa ngi lay jaar. maa ngi lay nuyu waa Sénégal. nga di la ñaanal jàmm kum piix di ko ñaanal waa Sénégal ak wér. yaa rabbi amiin yaa rabbi. salaamaaleykum Bane. waaw mbaa yaa ngi féex. maa ngi lay jaar sama waa ji mbaa lépp jàmm. xam naa damay mujjee génn fii dem toog fële. Ndiaye saa yi mbaa ñu ngi féex. maa ngi sant bu baax sant naa bu baax. jaajëf Ndiaye ñu ngi lay ziar Ndiaye mbaa daan na ko booy bi. waaw distanciation sociale bi. waaw soo de ko mbaa maa ngi respecté masque yi. waaw loolu baax na jaajëf waaye yal na ñëpp am jàmm. waaye ban masque yi seer na de. masque yi. waaw. yan moo seer yi téer yi ñaw wala yi indi. man daal démb daal laa dem pharmacie ne docteur Mbaye jaay ma masque mu wax ma prix bi ma ne ko corona ma ko gënal. déedéet waay. masque bi seer na lool. 700 francs benn masque. benn masque 700. ci masque yu daan jar ay fukki dërëm xaw ma. di fi seer na lool de. soo ay man daal ay kawas yu bees tàq yu weex laa jënd dem dagg boo xam ne masque lay doon. loolu kenn digalul. Bane di wax Bane. man de moom laa def man li ma def laa wax. waaye sa jëfi soldat jooju da nga ko yemale sa bopp. loolu kenn digalul. ay kawas yu weex yu bees tàq laa dem dagg ko kuppati ko kupp boo xam ne day doon ma gën a seer masque balaa caa nga dem jëndi masque. waaw mais boobu nag xam nga boobu dañ ko mën a takk toujours. su kii nga fóot ko eau de javel weer ko soo wooyee asamaan su fee nga takk def dox sa dox. en tout cas daal nanu bàyyi xel daal nanu bàyyi waat xel ci suñu bopp bu baax ndax affaire bi ba pare ci mois bi nga xam ne moom la ñu dugg di mois de mai. dañ ci gën a bàyyi waat xel rek lu ñu doon def par benn ñu gën ko def ci fukk gën a respecté consignes yi bàyyi waat xel suñu bopp te xam ne lu waay mën a am rek na nga ko fekkee. man de jaay man de c'est que man jaaykatu mbedd yi soo xoolee fi mu ne nii jaaykatu ndékki yi nit ñaa ngi leen wër koo xam ne jéggi na dayoo. bëccëg bi nga gis jaaykatu café yi ci mbedd mi nit ñi dañ leen di wër wax jënd café naan dem sa yoon lu ci jar tax toog jaaykatu café bi lañ war a jàpp yóbbu. parce que déedéet mun a xamoo ni xam nga tey jii su doon temps bu normal nga xam ne kenn jot feebarul woon ñu mën a wax. mais jamono yoo xam ne ñu ngi wax ko feebar bi yow ngay nangu nit ñi jaay café toog ci sa wet naan ko fa wax lii wax Modou Lo Balla Gaye wax gendarme sax nag wax ay lamb sax amatul nag fi mu toll nii non fa la ñu nekk et puis xoolal dañuy dajaloo di waxtaane feebar bi c'est que loolu mooy sama problème dañuy dajaloo li feebar bi di bañ la ñuy def ba pare toog fa di waxtaane feebar bi. man de ku mel ni man moom comprendre xam nga. man de ku mel ni man moom damaa bëgg feebar bu demee ba jeex ma bokk ci ñuy toog di expliquer naan feebar bi amoon na feeg yooyu moo tax man moom dinaa moytu moom. man damay moytu le maximum man Ndiaye man affaire yi da ngay wax da ngay bëgg rek jël say bagage daw. fan nga jëm. fu feebar bi amul rek. ci réew mi ci àdduna bi. waaw. waaye ma bàyyi la ak Ndiaye nan dem ci inspecteur. waaw. Gambie day boobu ba léegi Sénégalais yi bëgg na ñoo xam la fa xew. waaw loolu dëgg la Ndiaye di nga démb nag dama bëgg a doon am benn xam-xam bu ndaw rek bu ma bëgg a yokk ci la xewoon démb kañ rayoon ca fee ka taximan ba mbëkk daw. waaw. Ndiaye démb dellu naa fa li naan reconstitution des faits. waaw
bi ma fa delloo démb taxaw fa nga xam ne fa lañ ma wax ne fa la fa taxi bi mbëkkee. waaw bi ma toogee tour def lu tour xool li wër affaire bi. am na ay caméra de surveillance yu fa am. waaw caméra de surveillance yooyu defe naa état bi moo ko fa teg. famille boobu nañ porter plainte topp ko suñ demee policiers yi dinañ leen dimbali ci caméra de surveillance yooyu nga xam ne moo nekk diggante stade Demba Diop bureau Dorée bi ak station bi am na ñaari nu mu tudd kii caméra. sooy ñëw da lay jël soo wanee ginnaaw da lay jël fu mu jaar dina génn fi mu bëggee waaj te taxi bi dina feeñ. loolu nga leen di conseil daal. waaw sama xam-xam bu ndaw waaw. ayca ñu doxal Gambie lan moo fa xewoon. Gambie dafa temps yi passé annoncé woon nañu benn waay boo xam ne dañ ne woon dafa marine bu Gambie ñoo ko for ci tefes gi. effectivement waaw. waaw kookee nag ci boppam. daal famille bi wala frère am bi nekk fii ci dëkk bi. ak xaritam yeneen Gambie njort nañ ni du ak lap. ndaxte gis nga am na photo yu mu la yónnee. waaw néew boobu gis nga kanam gaa ngi ñu tojate ba mokk. bañ koy denc bañ ko fekkee ca morgue baag yëpp xaritam ya nekk Gambie dem nañ ba gis ko ba photo ko ba débat ci déglul. fan yee passé dafa am fu ngeen annoncé woon dafa gaañu Gambie dafa lap marine bi moo ko for kooku noonu dem na sama rakk la léegi nag gëstu nañ ba am samay xarit yu nekk Gambie léegi nag ñoom démb fexe nañ ba récupérer corps bi biñ ko récupérer ñi nga xam ne nii si ñoom la daloon biñ ko andee si morgue bi dañoo demoon ne dañ ko bëgg a sang sama xarit ne dañ koy sang ñoom ñu ne jërul ñu koy sang ndax dafa labee si ndox lay labee jërul sang sama xarit bi forcé ba ñu dindi sangaay bi ñu dindee sangaay bi nag ñu di ko photo sama xarit bi di ko photo ndekete ñoom kooku noonu sama rakk boobu noonu ni mu mel labul si géej ndax kanam gi dafa yàqu dañ koo dóor nañ ko si kanam léegi ndax affaire bi moom dafa xaw a doy waar dafa luus. mooy bu ñu jógee Banjul fu ñu ko dencoon fu ñu dee denceen niiw yi mooy mortuaire yi soo foofu lañ jógee ñu dem Tànje foofu sori na ak Banjul den foofu moo am bàmmeel bi moom foofu la dëkkoon boor yooyu la dëkkoon léegi foofu lañ ko suul waaw comme lu ma la wax rek mooy comme bu fa demee daal gars yi seen wax yi daal bëri na daal ba pare àndut kii seen wax yi dañ contradigante kii su waxee lii keneen wax le gis naa fa ay différence so loolu moo tax nag mën a gars yi mënuñoo juboo si kaddu ba pare wax naa leen ne dafa am fu ma war a dem su ma demee mooy bu photo yu ma jël ak sample yi ñoom dinañ ma mun a wax nag kii ndax lap moo ko rey nii wala su dul loolu tam nañ ma ko wax bañ na ko ba paa bi woon sax beneen paa bu nekkoon di jëflante seen gars yi yéen ko di orienté gars yi oo na ma téléphone si yoon bi kanami Omar di ma neexal pour bu ma def loolu te daal naa nangu daal lu am la rek ba pare lu yàlla dogal la rek gaañu na fa la si géej waaye bu ma ko yóbbu fenn ma ne ko man loolu mënuma la koo garanti lu ma bëgg a def daal man naa ko def toog wax gars yi expliqué wax ne famille bi ñëpp wax nañ ñooñu noonu mooy fu mu gaañuwee waaye man daal su ma xel dalul daal moo tax tey imam bi foofu wax na leen ko because imam bi dafa war tax laajte ne kan mooy mbokki kii ma ne ko man la mu ne ma loo bëgg a wax ma ne ko waaw man lu ma bëgg a wax mooy nañ ma wax kii kañ la fi ñëw ak kañ la gaañu ak lan moo waral gaañoom ba pare bu mu gaañu ndax ñii jëloon nañ seen téléphone oo mbokki booy bi wax leen ne dañ fi am seen ku gaañu loolu denc nañ ko ñaari semaine ñu ngi ko denca ba léegi si lañ ko door a yëg imaam bi dafa mer sax bu mu yëgee loolu moo ko waxee loolu noonu imaam bi ne ma loolu moo fi xew ma ne ko loolu moo fi xew am na lu xew nag xëy na am na luñ bañ a wax mais kii dañ ko toocoo mooy dañ ko duur soo bàyyil benn butam bi buti left side bi mooy left bu duur dafa néewi wala soo xoolee si bakken bi si ron deret mu doon génn dem nañ ba muur ko ba jël pergal bi takka boppam bi yëpp dañ ko am pour firiwaat yëpp ma ne leen foog ma def lu ma bëgg a def foog ma def ko am na góoru fa nekk mu ñu bëgg a ñu aaye ba soona ma jël photo yi mu mer génn a dem ma ne ko man faalewu ma la photo yi nii yi mooy évidence comme mooy suñ proof ne kii nii labut dañ ko dóor because kii bakkanam bi mu ngi génne deret man tey ma demee suba morceau buñ ko laxasee woon boobu lañ bëggoon ñu jël rek ñu ne jaruñu sanga sax ñoom loolu lañ doon wax paa bi sax loolu la gaara ñu ne jaruñu sanga ko ma ne leen kii mënuñ koo dem suul nii mu ne waaye si géej la gaañoo géej soo si gaañee da nga set ma ne ko whatever because kii nii dafa am suuf ba pare deret mu ngi génn si laa wax waa ji si mortuaire ma ne ko sanga ko mu set mu ne ma noo suñu waree sanga foog ñu def ma leen garaaw lu si munti dem ngeen wax ma ko rek mën naa ko def rek bon nañ ko sanga ñu ut lifin US perkaal mooy luñ ko laxasee noonu yu weex yi
si lañ dem ut yoon ba loolu bu ñu ko fa defaatee sa style soo bàyyi si benn si kanam mu ngi am deret bi mu ngi génne benn tey ma ne leen kii dañ ko dóor paa bi mu ne ma noo dóoruñ ko werante boo xam ne maanaam moom ba ne ko kii dañ ko dóor paa bi daal. xam nga ni man jéem naa def le tout pour mën a dem Gambie waaye amu fenn fu ma jaar ma toog léegi nag samay xarit ñoo fa nekk rek ma woo leen wax leen ñu dem taxawul ma ko waaye ñoom si boppam dañoo dem police nee nañu wax loo xam ne nii lañ fa wax daal leerul biñ demee ambassade dañ leen wax dafa lap si ndox rek lañ leen wax bëlëf fay leen ba gars yi jox leen benn kayit ñu dem récupérer corps bi denc ko. ku ma si jàppale rek su ma mënee dem sax ma dem fa su ma demee ma plainte ma def sama plainte topp ko ba lu ma si yoon may ma jël ndax lii nii ma gis nii lii ndox defu ko. ñu daal affaire bi nanguwuñ mu leer nanguwuñ dara leer si fexe nañ fexe ba lijjanti seen i këyit ba génn ko denc ko lu ma leen di wax sax dañoo bëgg corps bi ñëw fii nii ñoom nanguwuñ corps bi ñëw fii nii. Bane dafa mel ni ñoom accepté wuñu li ñu leen wax de. dafa mel ni bi ñu leen jox ñoom nanguwuñ ko de. waaw nanguwuñu ko de parce que neen gis leen daal ñoom dañ leen a parxee ba denc waaye booy bi waaw gis nga yónnee naa leen fi mu dee fiñ ko doon denc yëpp mi ngi noonu. gis nga moo tax yàlla nañu yàlla di suturaal ba bu ñu yàlla di moom. waaw bu fekk ñu suñ biiri mbokk. waaw ndax léeg-léeg nit dina faatoo foo xam ne. li ci mbokk yu bëgg dëgg duñ ko ci am moom it li mu bëgg dëgg ay mbokkam duñ ko mënal. surtout moment bii. yàlla nañu yàlla defal sutura ba daal. waaw. yàlla na yéex peut-être yéeg ñaari téeméeri at bu ñu yàllay moom. amiin yàlla na doon suñ biiri mbokk. amiin loolu daal noonu daal la demee ca gàtt. say mbokk ñëw ñaanal la jéem a taxaw. say xarit ñëw ñaanal la corona bi daal war naa mën a dem. ne ne yàq na abation geeg yëpp la yàq. non mais li mu yàq sax abation ci gën a ndaw nag wax dëgg yàlla. xam nga ñan laa gën a bàyyi xel. waaw. ne weeru koor moo ne woon seen trêve. waaw. Oustaz Pape Ali. dañuy xaar de. Oustaz Alioune Sall. dañuy xaar de. waaw. mag mu ne xaar na. Oustaz mag mu ne xaar na. ñaare. dañuy engagé ay conférence. xam ku fi conférence boo jëf. Ndiaye ñi yàqule yow du oustaz rek de. mais ci weeru koor yi moom ñoom la ñu gën a bàyyi. waaw seen moment day soog a ñëw rek. waaye koor yi moom ku ne jot nga sawal. corona ji yàq na lu ne. ku ne jot nga sawal. Bane waree fatul Abba showatul. Ndiaye moom ca lam nekkoon yëpp mu ngi ci moom. yow sutura. yàlla laf cat kay. Cheikh Abdoul Ahad nee na yàlla bu la sàngem balaanum kiir lay loo tëradi say tànk du feeñ. waaw. war ngeen a xam ne ni nga nekkee caaxaan li ma nekk rek wóor. waaw li nga nekk wóor na de. tamit yow bul fàtte dañoo tëj maa yi de. yàlla dem na waaw. Bane. ana lan moo ci topp nga ni sama doomam bandi la doom ji mooy bandi. waaw doom ji 16 jigéen la doom ji 16 ans la am. bandi 16 ans. mais doom ji ay bande ki tof ko tuyamba ki 15 maa nag dem ñuy dem kàmb yaag ñooñu lay àndal ba bandi ya mbël nañ ko. allahu akbar. te 16 ans la am. te maire bi jaaxle koo xam ni saa yi. déet lu jaaxal maire bi. xam nga sa doom su amee 16 ans te baayam Abba baayam maanaam li may faral di wax naan les conséquences de divorce lii la léegi ni say tas sa papa ja wan ginnaaw yaay jaag doomam xale bu du am yar ku xam nga du am wéeru waaye daal. éducation berul équilibré. voilà c'est ça. te xam nga waaw déglu. ñu déglu la. sama doom bu jigéen bi di ànd ay woy dem naa police dem naa si sëriñ sama yére yëpp. jaay naa ko ndax moom fu ma nekk location naa ne mu doon ma fay sama location ndax moom fu ma nekk dafa ëmb xale bu ndaw 16 ans la am mu topp xale yu góor yi genn si maa ni yàlla fay leen nga leen dimbale ma sama doom mu mun a ñëwaat toog sama wet lekkatuma naanatuma fu mu romb doomu diw depuis mu nekk xale bàyyam nga moom bu dul góor la man yaakaar naa li mu nekkee jigéen nekk àndataan na moom yi muy ànda ay tukkat lan ay jensi man lan moom day tukk day jens su ma ko woo ba indi ba si kër gi kii des fois daf may songa dóor biddaa wala tallaay daseetuma dara sama location borom location mu ngi nii audio bi dinaa la envoyé nee na ma gën a kër ba ndax am ma lu may fay lu ma am yëpp te xale bi la yem képp
day ànd ak woyu fanaane si Allah instant ni sama doom 16 ans la am 16 ans la am mu ànd ak woyu du fanaane te amuñu xëy amuñu métier amuñu dara dama bëgg ku ma dimbale ndax sama doom ñoom maratu ko waat sama doom mu ñëw toog sama wet loolu laa bëgg dama bëgg sama doom mu ñëw toog sama wet lu waay ma dimbale rek na ma dimbale yàlla tax dama sonn boo xam ne dama sonn ba sonn fu ma yem dama sonn dama koy yónnee wóor ku romb man ndax ñu ma xam dafa bari ñu ma xam dafa bari man ku ma xam liggéey nga may xamee sama liggéey yëpp yàqu na ndax benn xale sama liggéey yëpp yàqu na ndax benn xale bu mu nekk nii dama dem hôpital ñu ne sama tension dafa yéeg sama tension dafa yéeg boobu ba léegi maa ngi doog a gis seen médecin léegi laa gis seen médecin dama bëgg Ndoye Bane nga dem dimbale ma ngir yàlla sonn naa dimbale ma rek yàlla tax dimbale ma yàlla tax sama doom mineur la 16 ans la am ñu am mbërka taw teewul mi ànd ak bandi yi di gens di mandi du tux fii Dakar fii parcelle lan dëkk nii parcelle lan dëkk te dama bëgg ba leen teg na leen ndax ñu ma xam dafa bari sama olof leerul ñu ma xam dafa bari sama olof leerul ku ma mën a dimbale sama doom ndax mu toog sama wet sama doom toog sama wet ndax du am na ba pare na toog sama poos man location tey su ma añee suba du ma reer su ma reeree du ma añee dégg nga sonn naa loolu su ma nekkee ni dama feebar tey boo demee hôpital dañ lay laaj garab bu ñu ma bindaloo mi ngi nii ma ne sama tension dafa yéeg maa ngi ne boobu ba léegi billah wala tallaay lekk billah wala lekkuma naanuma dinaa naan waaye lekkuma daal su ma sukkee ñam sama biir dee fees mënutuma lekk moom xam naa moom dina nekk ci jàmmam waaye man maa du nekk ci jàmm su ma xëy di ko wër su ma ko wooyee danga mun a ñëw ma heure bu ma war a toog dinaa toog xoolal doomu jullit yi nekk ci mbedd nekk ci amoon yore ci karet yore sa gens naa di gens xam nga loolu metti na man bon ma lu tax xale bu tudd bugg a bon boppam amatuma sama yére desetuma dara sama yére yëpp joxoon naa ko sëriñ boo dem da leen laaj boo amul ma ñëw jël sama yére jox leen sama lépp jaay naa ndax moom ba léegi xale bi mënul baax amatuma liggéey sama liggéey yàqu na borom location li ngeen topp mbooro dim ko ma mën a dimbale sama doom gi rek ma récupéré waat sama doom mu toog sama poj bi nañ ma dimbale ngir yàlla. kooku tamit day Bane jaaxle na de. jaaxle na trop. léegi yow loo gis ne mooy saafara dañu ko war a ñaanal wala. non c'est que man li xam naa su ko xale bi déggee xanaa su dee nit dina dem toog ci wetu yaayam xam nga soo dee taxawal ba jëlal ci ëmb war a mën a toog sa wetu yaay. léegi xam nga nu ñuy def. waaw. nañ bàyyi bu suba ñu waxtaan ci. kon baax na xale yi seen yaay rek. bu subaa danañ ci waxtaan. waaw bu subaa ak jàmm gërëm naa la. et puis félicité naa la bu baax a baax. non Abba moo ma félicité mais Abba daal vraiment da ngay wax. wuyu ma bu subaa ak jàmm. D'accord.